sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما صلاة وسلام وبركة تقود بها لشيخ القديم القائل يا جملة قد صلصوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد أخرجتموني ناطحين بأنني عبد إلهي وإنني لمجاهد وظننتم أن المدافع عندنا والكل منكم سوحلا ويحازد ومقالكم حق إني أجاهد إني لوجه الله جل أجاهد إني أجاهد بالعلوم وبالتقى abdan xadiman wal muhayminu shaahidu. mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. seen mbokkum talibe Cheikh Ndiaye Gana di fas yéene dikkaat ak yéen ci seen émission bi nga xam ne moom la nu duppee jataay yi sëriñ bi, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi lool, yokku kattanam, defal ko ak wér ak mbooleem njabootu sëriñ Tuubaa gépp. di siyaare bu wér mbooleem ñi nga xam ne ñooy topp jataay yi sëriñ bi, di jaajëfal sëriñ Moodu Ngom ñing ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy defal Cheikhul Xadim. bismillahi rrahmani rrahim. sawara mas naa laaj wàllam sëriñ Tuuba qaadalahu llahumma xtaaralahu ci li muy joxe. sëriñ bi tontu ko luy tegtale ne amul jenn lor, léppam njariñ la. bi sawara nagoo ba wàññeeku, sëriñ Tuuba qaadalahu llahumma xtaaralahu ne ko bu bis ba ku masa dingat Ibra Faal sab cëra, bu ko jéggalee nga xam ne moo la ko xañ. siiw na loolu moo tax ku ne war nay bañ a def lu ñuy diingate Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu, ndax fi mu ne bari nag ku tàbbi sawara te dañ ko fa tàbbal, ndax doomu aadama sunu borom subhanahu wa taala da ko bind defal ko am xel moomu nag moo tax muy xalaat ci lu bari. su ko defee bu xalaatee ba xalaat lu féete kaw, xel ma da koy weddi walla mu andil ko sikki sàkka. lu mel nii moo waraloon sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaaralahu ak li ko yàllay may li mu ñu daa digal di ñu wax
ñu koy def waxtu wu nekk moo di ragal yàlla ak jaamu yàlla ak di ñu moytoloo lépp loo xam ne day waral ñuy ñaaw njortu ci ñun. su ko defee war nañoo xam ne itam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu ku ko xam te fekke jamonoom walla nga xool ay jaar-jaaram na nga xam ne ma alal muhsinina min sabil amul lenn luy sikk ci moom. ci lu ñuy xool kay mooy ñi nga xam ne ñoo koy topp di ànd ak moom ak ñi koy roy. ñoom it li ma ci xam moo di ku ci mel ni moom zahiran wa batinan kenn warut di jiima wax ci moom dara, ndax ku ko def daldi dugg ci lii Sëriñ Tuuba xaadalahu Allahu maxtaaralahu wax. ku ci melul ni moom nag zahiran wa batinan ku ko wax dara itam taxul nga dugg ci biir waxi sëriñ bi. waaye war nga xam ne jëw moom lu xaram la ci ñépp. yàlla nañu yàlla doole dimbali ci rafetal sunuy kaw ci lislaam ak sunu biir ci ak taalibe ci barkeb Sëriñ Tuuba xaadalahu Allahu maxtaaralahu. am na mag ñu masa dajaloo di laaj Sëriñ Tuuba xaadalahu Allahu maxtaaralahu cër bi Cheikh Ibrahima Fall am ci xolli murit yi lu ko waral. Sëriñ Tuuba xaadalahu Allahu maxtaaralahu ne leen yéen ñépp ku ma ci waxoon awal fii boo jógee ca buntu ba ngay jaar. waaye moom maanaam Cheikh Ibrahima Fall bu ma ko waxoon awal fii fa ma ko joxoñ lay xool, bu jógee fa lay tey boppam ak lu fa mën a nekk. wér na lool lii mooy ak wommatu te mooy dëgg-dëgg ak murit akuk taalibe. su ko defee war nañoo xam ne xol yi dañoo mel ni benn. ki leen moom di kenn muy Sëriñ Tuuba xaadalahu Allahu maxtaaralahu. loo ko gën a gëm gën koo sopp gën koo topp na ngay gis noonu la yeneen xol yi di ko toppe ak di ko soppe. wallahu aalam. am na gaynde gu doon dàq aw rab ba ñu agsi ci Sëriñ Tuuba xaadalahu Allahu maxtaaralahu fekk booba mi ngi bind xasidaat Matlabul Fawzayni mu teqale seen diggante ci xool bu mu xool gaynde ga. wér na lool wa xayzu ma taqaf ilaahikal ahad yaxafka min xawfika kullu ahad. bu ñu fàtte ne ci biir Matlabul Fawzayni la Sëriñ Tuuba xaadalahu Allahu maxtaaralahu doon waxe haza wa inni yawma ya wahaabu gayraka fi daarayni la ahaabu. mel na ni kon nettali bii day dëggal li mu wax moom Sëriñ Tuuba xaadalahu Allahu maxtaaralahu wax ne ragalul kenn kudul yàlla subhanahu wa taala, ndax gaynde moom lanu gën a xam ci raglu ci rab yi fi nekk. bu ko defee bu fekkee ne ñëw na ba ci moom te taxu koo raf la mu doon bind dara dammu ca, loolu li muy tegtale mooy li mu bind lu am la loo xam ne jërul firdi
wallahu a'lam. Sëriñ Tuuba qaadalahu laahu maxtaaralahu mas na wax kenn ci taalibe yi ki ëppal njariñ mbindeef yi bu noppee wax ak yéen fii lañu ko tànnal te mooy fii barab bi nekk tey wér na lool. lii danaa ci dégg ne sunu borom subhanahu wa taala noppi na ci lépp, ndax Sëriñ Tuuba qaadalahu laahu maxtaaralahu bi mu koy wax ak bi mu làqoo ba ñu denc ko fa sore na lool. lii nag war naa tax ku nekk tey sàkku ndimbal te xam ne kenn mënta sottal lu yàlla bindul. yàlla nañu yàlla doole dimbali ci jëmmam jëmale ñu ca lam ñu tànnal soreek lépp loo xam ne tànn ko ci sunuy jëf ak sunuy wax ci barkeb Sëriñ Tuuba qaadalahu laahu maxtaaralahu wallahu a'lam. Sëriñ Alsey Njaay radiyallahu taala anhu daa yónnee xaddiya yu wuute ay xeet bisub talaata wax ndaw ya ñu waxal ko Sëriñ Tuuba qaadalahu laahu maxtaaralahu ne ko bàyyi na boppam, bàyyi na ay mbokkam, bàyyi na àdduna ak lu ci aju ngir jëmmam, bëgg mu dimbali ko bañ ko bàyyeek boppam walla ay mbokkam walla àdduna walla waa àdduna. ba ko ndaw ya jottalee hadiya ja ak wax ja, Sëriñ Tuuba qaadalahu laahu maxtaaralahu wax ne nañu woo fere yi jege ñu ñëw. mu daldi digle ñu baamu wax ja ngir ñu dégg ko. ba ñu noppee Sëriñ Tuuba qaadalahu laahu maxtaaralahu ne leen ko deesu ko bàyyee kenn mbaa lenn, boroomam la ko deesi booleel. ku ko gisati jëmmi boroomam subhanahu wa taala lay gis ci moom. daa di wax ndaw ya ne leen ñu wax Sëriñ Alsey radiyallahu taala anhu wa innaka la tahdi ila siraatil mustaqim siraatillahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi allah illa allahi tasirul umur. ba bis ba dellusee la ko baax ka Sëriñ Tuuba qaadalahu laahu maxtaaralahu fanaan si Tuuba siiw na. Sëriñ Tuuba qaadalahu laahu maxtaaralahu mel na ni li tax muy woolu fere yi te ñooy taalibe yi daa bëgg ñépp dégg waxi Sëriñ Alsey Njaay radiyallahu taala anhu di leen xamal ne loolu mu wax ak loolu mu def la ku nekk war a def. li ko waral moo di inna allaha la ya'firu an yushrika bihi. sunu borom subhanahu wa taala bëggul ku koy bokkaale ak lenn. boo ko bàyyeek sa lépp nag mu daldi féetewoo sa lépp. kon fim ne ab taalibe bu mën a doon li fekk deful nii Sëriñ Alsey def radiyallahu taala anhu defagul la ko war. yàlla nañu yàlla doole dimbali
jox ñu sunu lépp yàlla nañu yàlla doole dimbali ci jox sunu lépp sëriñ Tuuba xaadalahu allahu maxtaaralahu mi nga xam ne moo fi nekkal yàlla subhanahu wa taala xalifatu rabbul arsi fil xalqi nuuruhu bihi yarhamu naasu man kaana rahima wallahu a'lam. mbokk yi ñoo ngi leen di jox dig daje beneen bis ci seen beneen jataayu sëriñ bi ak seen mbokkum taalibe Cheikh Ndiaye Gana. maa ngi ñaanal sama sëriñ Abdul Ahad Mbakke ibnu sëriñ Cheikh Mbakke ibnu Cheikh Muhammadul Mustafa al Bashir Cheikhul Khadim sunu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi ba mboolem li mu naa la liggéeyal maamam ju tedd ja sunu borom subhanahu wa taala mottalil ko ci barkeb Sëriñ Tuuba xaadalahu allahu maxtaaralahu ak mboolem njabootu Sëriñ Tuuba gépp mboolem taalibe Sëriñ Tuuba yi mboolem julit yi wallahu a'lam. sëriñ bi doon sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey